jaaxle ñu wax ma ko si la intervenir caché njaay mi def chèque 6 285 000 teggal ko ay seen doomu baay dama leen ne maire paa bi muy gaañu bàyyi na yaayam muy dund kon yaayam da koy doon yaayam génn àddina 96 paa bi 92 la génn àddina yaayam 96 la génn àddina maire Aïssatou Faye bi loolu amee kon xam nga kon donc moom day doom bu génnee àddina ay doom ñoo koy doon seen ñetti baay doonu nañ ci kër gi seen juróomi bàjjan doonu nañ ci kër gi juróomi bàjjan laa wax de doonu nañ ci kër gi maa joxe chèque 6 285 000 mi ngi fii devant le notaire kër gi comme délabré na complètement te amul fu ñu dëgg te man xam dama dem man amoon naa possibilité ku nekk xam ne jamono yooyu kër parcelle ay 8 millions lay jar amoon naa possibilité j'avais ku dem bay joxe 6 285 000 est-ce que tu as un problème d'argent ou bien un problème ñuy wax ne man dañ may loué dañ ma ñëw hébergement di wax yoxu kaso bu yàq sama der dama leen di wax jeunesse bi bon après je vais revenir sur ça bi loolu amee bon ma defal leen chèque 6 285 ñu def acte de cession après ma def prêt bancaire donc pour banque ne ma dama lay jëndal kër gi document ouverture de crédit bi mi ngi fii boo xam ne banque BHS moo ma ko jëndal kër gi moo ma ko jëndal BHS ba may demee tribunal pour jënd tribunal ci maître Binta Thiam lañ mën a foofu ngay demee verser parce que dossier bi mi ngi si moom moo koy jaay xam nga wax naa leen donc tribunal mu ñoo ko jox na ko jaayal mu def ko si journal officiel di ko ak i client am yoo xam ne dañu fay ñëw mu proposé leen am naa kër parcelle xam nga ñoom ñëpp ñu ñëw di xool kër gi mais bu ñëwee kër gi délabré na am na ñoo xam ne nii mën nañ ko sax jënd defaraat parce que ay commerçant la mais bi jaabante yi ñëw nañ visiter xam naa jotuñoo dem conclure bi visite yi ëppee la ma maire bi boo wax ak situation bi ne man dama nar naa torox man ak sama joba man ko yaay doo torox man ne ko yow famille am na ba pare su ma deewoon tey sa doom moo may doon ak samay doom kon famille am na ba pare dinaa jënd kër gi tabax ko dëkk leen ci suuf dëkk ci kaw dëkk kër famille c'est ça que j'ai dit na ko dama koy def kër famille ngeen dëkk suuf ma dëkk ci kaw te loolu laa def kër gi dama ko raser complètement raser parce que kër gi loolu bi may daanee yeneen dali mur yi sax dañoo daanu ndax liggéey boo xam ne parce que nee na paa bi mu nekkee bitim réew ay kii la nekk paa bi dana maçon la woon paa bi maçon dana dem ay Gabon ay Côte d'Ivoire ay Mauritanie di tabax comme maçon yi ni ñuy wër di tabax rek à l'époque paa bi loolu la doon liggéey maçon la woon simple maçon pour te dire après je vais revenir di tax ma wax lii simple maçon musul liggéey ci gouvernement encore maçon la woon di liggéeyal boppam ñii di ko kii muy leen di liggéeyal paa bi loolu la woon léegi bi loolu amee ma raser kër gi complètement def ko fondation ku xam ne unité 14 booy wax fay taa ndox ñëpp xam nañ ko foofu bu tawee man du ma sax génn dem liggéeyi wallahi azim sama buntu kër boo fa ñëwee damay yëkkati ba ci kaw ma def ko fondation boo xam ne pour R+4 moom laa ko def ba pare def dama def fondation bi dama ko def béton armé laa ko def bu niveau 30 centimètres door a yëkkati brique ñoom ma luyee leen maire bi ak ay doom yu jigéen ma luyee leen fii à côté kër ñoom Isma Dia damay wax mu leer kër ñoom Isma Dia unité 14 sama ginnaaw kër foofu laa leen luyee booy yi ma luyee leen fii unité 17 ñoom góor ñi aw Ahmed Ndiaye ak Maguette Ndiaye te ñi ko wax Ndiouga ma luyee leen fii unité 17 koñ bi ñi ko fekkee ñëpp tey jii fekkee nañ ko paa yu bëri ñu ngi dund tey fekkee nañ ba may tabax kër gi ba ma koy toj même chose luyee leen même chose donc man ñooñu foofu laa jaar ak ñoom ñëw naa 96 95 laay labat doomam 95 li ma lay wax nii laay labat doomam maa ngi ko marié 96 ñëw naa si kër ga fekk leen ñu coupé leen courant maa ngi fa ñëw vers ay 21 heures comme ça boobu maa ngi defoon benn opération yore beeki wàcc si taxi je me rappelle très bien ma ñëw ana Ndiaye sama soxna ñu ne ma Ndiaye mi ngi kër gi à côté ñu dem woo ko mu ñëw bi ma ñëwee mu jël sondel di taal ma ne ko lu xew mu ne ko dañoo coupé courant kañ la mun a ma bientôt léegi mu war a def at de ma ne ko mun a ma ne ko suba nga jaar kër gi ma yëkkati sama carte bancaire jox ko mu ànd ak benn góoram ku ñuy wax Ali Jara li may wax dama koy préciser unité 13 gii ma jox ko sama carte gab jox ko code bi mu dem récupérer xaalis fay courant
ma toggati quelque temps mu invité ma ne ma ñëwal nga añ ci ma ñëw un dimanche añ ci ñuy dem di wut ndox en face am na foofu la kii ndox mi nekkoon onage bi en face sama kër foofu la nekkoon kër ñoom joor foofu lañ doon wutee ndox man lu xewati dañuy coupé ndox ma jël facture bi joxaat ko sama cap na ko demal nga fay mu fay li ma la wax ni 95 ba 2005 bi may jënd kër gi maay fay courant maay fay ndox bi ma leen raser kër gi 2005 laa raser kër gi tabax ko ñoom ñi dëkk nañ de nekk fa ma leen di jox lekk di leen jox naan te taxooseeguma di fay kon ne di fay li ma leen wax 2009 laa taxu si kër gi yëkkati si kaw expertise bi ma def mu ngi nii boo xam ne ni bi may defaat sama deuxième prêt pour finition BHS ñu lebal ma 5 millions pour voilà finition yeeg ñoom it seet bi loolu amee 2009 ma ñëw tuxu si kër gi bi ma ñëwee man leen ñu ne nii di ñu taal di ñuy teg cin ma ne leen loolu du fi am benn njël mooy am si kër gi maay seen taaw maa leen di res comme na man leen doon rese fii benn man famille moo am loolaa laa la waxoon kon donc benn njël laay def 2005 ba 2023 maa leen di dundal laa wax lekk ndox courant ku feebar maay faj yére maa leen koy defal lépp maa leen koy defal 10 000 francs laa doon dépensé par jour sama kër on était 6 man sama famille man rek 6 personnes lañ ñoom tamit 6 personnes lañ muy 12 plus la bonne muy 13 personnes laa doon dépensé par jour 10 000 francs day am ko day am sama frigo day am yàpp dafay am jën man transitaire laa ñu njëkk si temps maïs naan laa njëkk a liggéeyee j'ai fait 9 ans là-bas seen wax yi maa ngi koy dégg ñu ne man dama këpp kees Maïsland loolu la ñu wax Maïsland li ma fa génne man je suis un transfert on avait fait une déclaration on a fait une erreur sur la valeur te du man rek ñoo amoon problème parce que facture bi c'était mal libellé on a mis la facture bi ñu ko def ba def acompte xam nga boo defee acompte da nga ko war a dindi defal ke wuñ ko ñu bind prix total boobu ñun lañ jël déclaré ñu dem douane jàpp ñu redressé ñu 12 millions ak une amende de 12 millions muy 24 millions ñu jox ñu man ak sama patron man j'ai fait que la note de détail baa ngi fii note de détail ku xam trans note de détail laa def j'ai fait la saisie brouillon sama patron moo ko enregistré signé moom dañ ko mise à pied une semaine man ñu licencié ma loolu mooy waral sama licenciement man dama yorul kees ku yor kees xanaa mooy dëpp kees ba pare ñu ne léegi man dama dëpp kees maa ngi di ma seetaan quoi te tëjuma une grande société de la place nga xam ne mooy deuxième puissance mondiale en matière maritime maintenant kooku dinañ jàpp nit comme ça nii mu détourné kees ñu koy bàyyi quoi muy taxawaalu mais quand même c'est-à-dire que ñoom li ñu bëgg diaboliser c'est-à-dire que diñu léegi loolu moo leen dese man yóbbuwuma leen ci yoon encore une fois ñoom ñoo moo yóbbu ci yoon ndax lan dama doon yëkkati niveau 2 laa yëkkati seen frère seen benn copain romb maa ngi tabax xamuñu mais ñu mu jël boobu ay amet temps yéen a ngi si dara yéen a ngi tabaxan comme ça mu woo sama soxna ne ko mais turu kër gi si kan la nekk mu ne non amet na ko mais yow sama soxna ne ko mais loolu jarul laaj sama tur jëkkër la ne sama jëkkër mu jënd kër gi mu ne non sa jëkkër dafa waxoon ne mu ngi tabax almadi boobu almadi pare day jël turu kër gi def ko sama turu yaay loolu la waxoon il m'a appelé le lendemain na ma waxatul si loolu de mu ne ma bon grand léegi du ñu ce que nous voulons mooy dañoo bëggoon teggal sama yaay léegi yow boo bëggee këru 100 millions 150 millions ñu jëndal la bon man xam na ne kër bu ñu ma joxee 100 millions 150 millions te ne ni bu la neex yow mun nga toog si kër bi këru 150 millions 100 millions wax dëgg yàlla ku ñu ko jox yow da ngay jël ma ne la amul problème kër gi fii taa ndox bu mu tooyee du ma génn man maa ngi chaque fois maa ngi bëgg wut feneen kër sax man instant yi parce que fii du sama place parce que damay sonn man sama léeg-léeg samay client dañu may wow du ma mën a génn parce que na laay génne keroog laay génne si mbedd mi dem si mbedd mi di door a sol mënu ma ko def parce que ndox mi day wër sama kër boo xoolee niveau dama yëkkati ba nii kooku noonu kër googu neexul si kenn yow noor kese ngay am jàmm bon bu la ku ñu proposé loolu da nga koy def ma ne la amul problème léegi mu ne léegi suba dinañ dem suñu banque laaj ko ay formalité
léegi mu ñëw na ma bon léegi banque bi nee na daal ñaari solution ma mu ne ko ah mu ne ma nga jël kayitu kër gi muté ko sama tur man wala turu Maguette Ndiaye boo ilaa ñu créé société nga xam day am directeur am nangam danga wax bu defee lu kooku mooy leb après yow ñu teggil la nga def ko sama tur yaay ma ne ko ñaari benn laa si dul def mais amee pourquoi man ma koy muté sa tur wala turu njuga ngeen dem banque ne leen mënu leen lebal parce que amu leen kayit du ma perte boobaa wala ngeen wax ne yéen kat yaa waxoon ne yow da nga may kër gi ndax yaa ngi tabax almadi boobaa duñ profité foofu def ma ko ma ne wala nga dem banque ne 5 millions laa leen mën a lebal te man kër gi ma def si plus de 50 millions du ma perte man du ma ko def xam nga lan laa leen defal promesse de vente devant le notaire boo leen ko yóbbu banque boo leen ko yóbbu ñun ñu kii leen ñu defal leen pare mun a du ma ko def doo ko def dinaa la porter plainte dinaa la dugal TikTok dinaa la yóbbu YouTube dinaa la dugal Facebook ma yaakaar ne xale bi dafay foo ma xëy rek mu dóor ñu jox ma sommation tribunal ma ne 1 mois rek jékki-jékki ñu ne ma mais yow yaa ngi si YouTube TikTok bi ab booy bi mi ngi lay def ay vidéo maa ngi yëpp vidéo yi maa ngi yëpp yaa ngi si Facebook yaa ngi si booy bi sax yóbbu na la tës 3 fois dem na tës est-ce que mus ngeen ma dégg depuis 2022 mus ngeen maa dégg rek ma dugg si réseaux sociaux yi di wax musul am li ma gën a tax ma ñëw woo leen pour clarifier parce que sama soxna moom lañ andil problème ndax jigéen la dafa génn yaayam dama leen laaj sëñ bi est-ce que man sama soxna moom kër gi ba war a mën a génn yaayam ñu koy diaboliser c'est-à-dire que gis nga journaliste xam nga yàlla dafa wax ne bu ñu leen joxe xibaar fatta bàyyanu la wax na ngeen saytu les deux côtés dama leen koy wax pour ëllëg tax parce que gis nga yomal xiyaam lu mot a sóoraale la lu mot a sóoraale parce que yéen a ngi jël nit wax leen rek ngeen taalal nit micro muy wax rek yéen am na journaliste sax ñuy far di wax loo xam ne ni dara leeru leen si te yow saytuwoo beneen côté bi man dossier bu nekk tribunal du ma si wax mais nag trop c'est trop fi mu nekk nii chaque jour ñu ngi si réseaux sociaux yi di yàq sama deru jabar ak sama der lu nekk ñu ngi koy wax te li ñuy wax dara amu si lii preuve rek mooy ay fenkat lañ ay soskat lañ gis nga fenkat dafay mën wax day am expression fenkat su waxee rek yow da nga koy gëm parce que déjà ni mu koy waxee ak ni mu koy formuler yow boo amulee dégg-dégg tuuti wala boo amulee ngëm yàlla tuuti rek da ngay taxis parce que gis nga sensibilité moo garaaw dafa génn yaayam jabaram dafa génn yaayam loolu automatiquement ku nekk xam ne yaay ni mu fooree gis nga seen première ordonnance maa ngi fii bii leen njëkk expulsé tribunal ñoom dañoo def ni sama avocat ma tamit ma porté plainte contre li ma yóbbu ma ut avocat comme ñoom ut nañu avocat traîné loo ma en justice na ma ñëwal ma ut tamit avocat sama avocat li mu njëkk a def mooy demande d'expulsion demandé ko tribunal parce que ñii dañuy font expulsion leen première ordonnance demandé nañ 4 fois référé ñi leen koy may cette fois ci sama avocat dafa ne nag dafa jeex wax juge bi dafa jeex parce que bi ñu jëlaat beneen avocat boobu ñaan mu mel ni ñu ngi door a ñaan ñu may leen ko mu ne ko nag yow ñii dañ laa dëbbal li njaan comme ni ñu koy olof di waxee dañ la nax parce que ñoom ñii may ngeen leen 4 fois référé moo leen ordonnance yëpp 4 ordonnance yëpp juge bi ne nag du nga leen mayeti 3 mois la leen may mooy le 13 octobre 2024 la ñu waroon génn ñoom mosuñoo yaakaar génn xalaatuñ ko sax mosuñ ko sax fooye ñu ngi toog li gën a tax nag ma génne leen c'est très simple ay doomu jigéen laa am benn doom bu góor laa am boo xam ne mi ngi am 12 ans 13 ans xale la gis nga Awa Ndiaye ak Ahmed ñoo tas kër gi parce que mère bi suma yaay la sama taaw la ma daan présenté ku may présenté naan sama taaw gis nga paayu koñ dañu ma naw jox ma cër boo xam ne kenn mënu ko expliquer damay rus pas chef de quartier Abou Diarra jour ba ma koy def transfert di tukku si fii di def transfert sama doom yi si lycée bi yow yaay Abdourahmane goro mère na koy bi ay waay doom yaa baax musuma gis lu mel ni ba ma juddoo ba léegi ba tey musuma gis jënd sa kër goro tabax ko dëkkal leen di leen dundal musuma ko gis wallahi azim ñaanal ma bay sukk wallahi azim paa yi ñoom seen nijaay yi ñëpp même chose moom mbokkam yi ñëpp dañ may ñaanal ndax acte bi ma def dama leen wax tey ji boo leen jëloon fii ñiy toog fi yëpp amul kenn ku fi def jënd sa kër goro dëkkal leen
di leen dundal pendant 20 ans gisuguma ko man. ñun nag si social lañ xam man sama yaay pratiquement ñun ay villageois lañ sama yaay ci village bi la dëkk bi ñu ñëwee Kaolack xam nga si tax yi danaan wax seen bu ñu bayee ba noor danaan wax mbokk mi ñu ñëw di mbindaanu pour dimbale seen i waajur ñu góor ñi même chose pour te dire que bu daan séddale sama yaay bu daan séddale ah ñooñu lay njëkk a séddale door ñu door a sédd donc yooyu yëpp ci ñun man loolu ci loolu laa xam ci loolu laa dund moo tax ma mën def social ñi jàpp leen comme sama bopp jàpp leen comme sama famille bu moom ñu ma bokkal ndey ak baay man li ma leen defal defaluma ko sax sama famille samay maire bi day wër samay mbokk yi naan leen ay yéen a gore yéen a baax tey jii mënoon ngeen wax Abdourahmane ne ko pourquoi nga jënd sa goro pourquoi nga leen di dëkkal pourquoi nga leen di dundal maire bi loolu la doon wax ñëpp nag tout le monde waaye tey jii mu ànd ak ay doom bi ma Amet yóbboo si yoon dama ko woo fekk Amet na ma bu ko wax sama yaay dafa amee tension lu ko dal tu seras responsable ma noppi nekk te ñoom ñi ngi def seen i affaire pour jëmmaa xam nga préparer affaire pour mais yàlla gëmmut nelawut man taalibe Maulana Cheikh Ibrahim la man taalibe Maulana Cheikh Ibrahim am responsable président vers le développement de Medina Baye ñu am responsabilité bu mag Medina Baye togg yi ñuy togg Medina Baye di joxe depuis 2008 man maa ko sooxe maa ko njëkk a def di yóbbu si jumaa ji di togg di yóbbu si bay sax ba jono yàlla ji tey ñu ngi koy def ma ànd see ak waa Sandaga yi Ansaaru di Sandaga je suis le président d'honneur lépp lu ñu def si diine kenn du ma si raw suñu jàkk ji man maay trésorier lu ñaaw il faut nga ñëw teggi ko parce que tamit nit ñi laa Ameth Ndiaye yemul si loolu xam nga lu mu def képp ku ma xam muy sama xarit woo na la téléphone yàq sama der malgré dugal na ma si YouTube ak TikTok wax la def ay image samay image la montré je vais vous montrer ça ay muy image yëpp montré escroc voleur alerte non lii façon bu n'importe quoi léegi dama leen laaj Ameth Ndiaye bu fekkee moom def na loolu rakkam muy Awa Ndiaye mu jël samay waa kër jël paaka fanaanoo ko xëy dem police mu ne sama doom daf ko bëggoon a rey fanaanoo paaka barke Maulana Cheikh Ibrahim amul billaahi wallaahi sama bakkan doom amul nga kooku moo gën a ragal samay doom dama tout le temps dama koy yuuxu parce que dafa ragal kooku leen Awa Ndiaye dem yóbbu police te def leen mu tëkku mu ne leen yéen dinaa leen tëj lu kaso billaahi wallaahi taala bon bu ñu am Awa Ndiaye dina la wax ne la sàcc la seen papa sàcc la suñ kër baay la daf ñoo nax ak nangam léegi mu wax léegi moom bu fekkee ne moom dafa yóbbu samay doom di jël samay doom jël seen i mbindaan di leen wax ne fekki leen ko marché ngeen xeex mu jëm ba foofu noonu jël téléphone am di filmer ñi ñuy xeex ba matt ko si ween kii nii toog la matt fii si ween waaw léegi man may kilifa muy def loolu sama kër di andi ay problème di tapas am na sama benn doom boo xam ne moom laa tuddee mère Nogoy 2003 la judd xam nga nee na man yaayam dama koy kii ba moo tax lu nekk la defal na ma ko moo tax mu tuddee ko doom dégg nga wax 2003 la judd kër gi maa ngi ko jënd 2005 kii jënd 2003 ma kër gi 2005 nan la mënee ñëw moom di def le contraire di ma soyé bon ba ma tuddee ko doom parce que nee na man daf ma daan jox dama amoon jafe-jafe bon mu sama jabar dem marché mu koy jox ay ndugg mère bi 800 la doon jaay ñoom 13h lañ daan togg añ 13h du ma ko wax sax mais dama la wax gis nga diabolisation ñëpp mën nañ ko nit bu lay dimbale man bëgguma wax lu bon bu ëllëg a tax buñ juboowaatee ngeen di sëgg loolu laa dul def man du ma jox kenn lu bon wallaahi xaw ma ko mais dama leen situation bi ma leen fekk laay tax may wax dama leen fekk situation très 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 difficile très difficile ba dew da nga leen di yërëm jour bu ma njëkkee ñëw si kër gi billahi mu am inondation ma jóge 21 ans ñu woo ma ñëwal billahi j'allais pleurer quand je voyais la maman là mu toog si lal bi teg ba ay paan nii affaire bi di sotteeku bi non ñoom ñëpp si benn néeg lañ Ameth Ndiaye ak sërëm si benn néeg lañ doon entassé wu j'allais pleurer c'est le lendemain mala papam bi nga xam ne kooku moom lañ bàyyile sama soxna kooku noonu wallahi azim pa boobu laa woo moo ñëw ànd ak maçon
ñu téye dal bi nii poutarel nii kule ko téye dal bi mu bañ a daan kenn ñamul yéeg taxaw si kaw dal bi amoo sañ-sañ def ko kër gi kenn ñamul du fa dugg kër gi booy dugg da ngay yaakaar ne dafay daan si ko kër gi ba may doxaan si njaayee barke Rasulaay saal bi daan woon damaa ñu am na benn paa bu dëkk foofu mu ne ma yow booy doxaan si kër ba dal bi war a wat xanaa nga war ko defar wallaay teguñ ci 1 mois dal bi daanu billahi paa bi loolu la ma woon xam nga donc yow nga fekk leen situation boobu nga yërëm leen def leen comme parce que sama jabar bugguma ay waajuram wala ay mbokkam di am problème bugguma ko parce que dafay mel ni man samay waajur lañ parce que dara man noonu laa leen jàppee sama waajur bu ma jur ku lay wooyee sama taaw wax dëgg yàlla bugguma am problème da nga koy jàppee comme sa yaay mais gis nga trop c'est trop man dama wax ne maire bi du ma ko génne Mami Ndiaye du ma ko génne waaye Fatou Kiné ak Awa Ndiaye am nañ jëkkër nañ dem sëy man loolu laa waxoon maire bi ne bu loolu anaree am moom day ànd ak ñoom dem waaye man damay tukki damay am li ay mission yu may dem léegi man dinaa bàyyi ay jigéen ci kër gi ñuy reyante ba dem police man jamais yàlla daf ma dimbale ma fekk ñu dem ba police di wax affaire paaka ak ay jam ak nangam di envoyé ay marché ñuy agressé sama waa kër bu ñuy génn bon bi si buntu kër gi lay taxaw taalal tànk yi bu xamee ni ñu ngi ñëw mu bale lu jël tànk yi taalal ko si buntu kër gi pour ñii bu ñuy jàngi mu provoqué leen ma leen bu ñu doon saaga bu leen sax tontu ba man ko kër gi nekk sa enfant comme ñoom dañuy teel a jóg ñu ngi si gàncax gi bu ñu leen ko defee woo ko neel tante Abi Diallo mu ñëw bu ñëwee moom bu gis loolu bu defee mu épargner leen ngeen dem jàngi bu leen topp provocation mais affaire jigéen la yéen gën a xam affaire jigéen ñu bokk kër Awa Ndiaye xuloo nañ fi sama jabar ak yaayam ci affaire kër gi jaayuma ko léegi ne pour mu ñëw toog sama jabar seede ne fu ma jaayee sama soxna ne ko kii Awa Ndiaye man loolu du ma ko def Awa Ndiaye ñetti weer du nuyu sama jëkkër da ngay régler loolu ba pare mu ne carrément commencé di xuloo ak moom ba ci ñëpp dugg si maa mujj wàcc yëkkati ko sa kaw ñu ko ne di xuloo ma ne ko tey moom doo fanaan si kaw parce que mën nañ reyante si guddi gi